xam nga li ëpp solo mooy nga nekk ak sa yaay nekk ci kër goo xam ne musul am perte de vie, maanaam kenn mosu faa ñàkk bakkanam, donc yow xamoo luy ñàkk bakkan. Sama yaay feebar na, ma nekkoon ci buntu taxale taxale, donte bu doon 100 francs la sax nga jël ñaar dërëm yi di ko kolo kolo pour mu dellusiwaat ba nga mën a bokk ak moom li des far mu nelaw. Problème bi du ñàkk beeg ni mu demee, mais li desoon nga denc ko ba mu dem te xëppoo ci lépp mu dem ak moom. Loolu laay rëcc sama giir bi, lu may travail la tout le temps, parce que chaque minute da ngay ne peut être su ma dolli woon lépp xëpp ko ci sax mu tane. Mais bon da ngay ne ba gëm na rek yàlla la, te da lay jàngal pour ñi may dégg bu ñu am maanaam buñu hésité bul xaar bu hésité, defal li nga war a def lépp, joxe lépp ba mu jeex ba suñu borom def bul denc daal, maanaam loo denc nu mën a toll doo ko bëgg. Dëgg la, parce que loo lekk day mel ni lekk nga loo waroon bokkat ku la fi indi. C'est benn jour sama njaboot a ngi may seede wallahi al azim, du ma jënd daal daal bu rafet bu ma gis, boo gis ñu Mallorca dañ koo jënd may ma, ndax bañ koo jënd. Bëggatumaa jënd yére mbaa oto bu rafet mbaa lu nuy coow bàyyi kër ga kenn ñàkk lenn mbaa lu mu bëgg te amu ko. Dëgg la, lu ma am bu dee 100 francs barki Serigne Touba lépp ci ñoom la jëm, soxla wu ma maanaam dama ko mënatul, sama xol moo ma ko mayatul. Dëgg la, li may wax lu wér la.